asalaamaaleykum les fidèles internautes comme nañ leen ko waxee yéen a ngi seen site www.oxy7.net rawatina ak seen YouTube Oxy TV tey nag ñu seet ci kenn comme ni nga ko defee saa su nekk si seen émission parlons d'actualité Baye Zale nuyu nan la. maa ngi lay fay Assane. Baye Zale gannaaw si bi nga xamante ni ñëw nañ tey fekk si la fi nga xamante ni mooy Mbao seet si la tey nga représenté fi ñaari mbir muy COJER rawatina ak kii di ministre Abdou Karim Sall nan ngay nuyoo ak internet ñi lay seetaan. waaw maa ngi naan asalaamaaleykum. di leen nuyu bu baax képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan di leen sant bu baax a baax si seetaan bi ñuy seetaan. dañuy ñëw si fi nu toll muy mbas mi di Covid 19 ñi nga xamante ne nekkoon nañ ci première vague bi tey ñi ngi ci deuxième vague bi en tant que jeunesse nekk fii si Mbao nan ngay dundee Covid bi. waaw Covid bi li ma si mën a wax mooy tey képp koo xam ni sénégalais nga muy opposition bi muy képp koo xam ni daal si tënk sénégalais nga. war ngaa sant président Macky Sall lu tax ñu war koo sant bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw bi mbas bi ñu yëgee mbas bi feeñ na Siin adduna bi yëpp mu amoon ay suñuy doomu réew yu nekkoon Siin askan bi ñëpp taxaw adduna bi yëpp taxaw ñuy wax ne ñu dem jëli ji seen doomi président Macky Sall ci mataayam mu taxaw mu ne comme jàngoro bi kenn xamagul lan la ku nekk na nga toog fi nga nekk. gis nañ lu tax ma ne nañ ko war a sant parce que bu président Macky Sall defoon li waa France def Italie def ko États-Unis def ko kon tey mën nañoo wax ne tey kenn ñaanu ko yàlla te kenn nettali ko kon feebar bi dina gën a garaaw fii si biir réew mi. ba tax na war nañ koo sant tamit képp koo xam ne yaa ngi yëngu si wàllu faj muy docteur yi war nañ leen a sant di leen delloo njukkal bu baax a baax a baax parce que président Macky Sall lépp lu mu mënti jël décision bu mu mënti jël docteur yi si boppam. ñoo ko santaane muy docteurs yi nekk ci àdduna bi yëpp rawatina bi nekk biir Sénégal docteurs yi lu ñu wax moom la ñu wax ministre de la santé yeggee ko président Macky Sall moom nag la yàlla teg ci bopp réew mi mu jël ay matukaay moo tax ñu nekk nañ ko ci sant bu baax di ko ci gërëm. mu mel ni tey da ngay dégg ci biir wax nit ñi ne mbir mi politique la ñenn ñi ne première vague bi mu jàllee matukaay waroon na mën a am ci kaw loolu tey nga gis première vague jàll tey deuxième vague jëw ba war a nekk aggrave président war a def discours. ñenn ñi ci discours président. mooy dafa war a yëkkati lu mel ni couvre-feu en tant que jeune nan nga ko gisee. man li may mën a wax ci loolu mooy ginnaaw tamit bu ma jaalee tamit ñu ci gaañu ñëpp di ñaan suñu borom yal na leen yàlla yërëm xaare ne àjjana parce que feebar bii nekk na feebar boo xàmmewul kii président de la république la ki xàmmewul ni kii ministre la xamul ni kii am na doole wala amul doole feebar bi dafay nekk yàlla wàcce ko pour ñëpp. mesure yëpp mesure bu ñu ci mënti jël tey mesure boo xam ne tey ku nekk. nga nekk sénégalais laa la wax de jàpp nga ni sa bopp yow yaa ko war a jël avant kenn di la ko jëlal mooy li docteur yi di wax te tey jii dañuy waxante dëgg rek te yàlla tax tey jii bu ñu nekkoon ci weeru koor docteur yi ne tey nañ fomm bu kenn nit ki feebar ñu ne ko waroo woor tey décision boobu noonu ñun ñëpp mànkoo nañ ci diine ji ne nit kooku warut a woor rawatina feebar bu toll nii di rey ay junniy nit ci àdduna bi. kon jàpp naa ne président décision bu mu mënti jël en tant que ay ndaw nekk fii di yeewu ci Mbao COJER ñun ñëpp dañ koo war a sàmm te képp kuy ndaw tamit war nga koo sàmm suñu bopp sàmm suñu mag sàmm suñu waajur yi. mu mel ni foofu la ni ñëwee ci sàmm d'ailleurs boo dee xool première vague bi ba léegi ci la nekk ak deuxième bi première bi dañu gisoon ay matukaay yu président jëloon ak askan bi am yenn yi nga xamante ni mateewu ko yenn yi nga xamante ni aussi askan bi jàkkoon ñenn ñi ñàkk seen liggéey affaire yi indi problème tey bu nareetee jëlaat deuxième dara defaat couvre-feu est-ce que tey du gën a doy waa ci askan bi. parce que boo xoolee bi ñu jëlee mesures yooyu noonu bi ko président Macky Sall jëlee tey jii nii wàññi na lu bëri tey amaana tey bu demaatee ba jël ko tamit war nañoo xool bu baax tamit lu tax ñu koy jël ñun ñëpp xam nañ ko du Sénégal kase adduna bi yëpp la te docteurs yi lenn dong lañ wax ni mooy saafara bi mooy ñu ñu takk masque yi ñu wàññi yenn déplacement yi dugg beeg génn bi ñu respecté gestes barrières yi. pourquoi soldat ministre Abdou Karim. loolu vraiment dañ ma ci sawar loolu tontu lu tax ma ci sawar tontu parce que képp ku xam Baye Zale tey ba ñu mën a wax ci Baye Zale ci wàllu politique c'est grâce à monsieur Abdou Karim Sall. comme tamit nu ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi Abdou Karim Sall l'infatigable soldat du président Macky Sall mu nekk jàmbaaru président Macky Sall mu féete président Macky Sall fu nekk ñun tamit en tant que ay ndaw référence la ni mu féetee noonu président Macky Sall ñun en tant que ay ndaw tamit ñu féetee ko noonu ci biir commune bi boobu moo tax dañuy fier
bu ñuy tuddee suñu bopp les soldats du ministre Abdou Karim Sall du man rek bëri na fi sama yeneen naataango tamit ci biir commune bi parce que ay ndaw lañ mënuñoo jot ci président Macky Sall tey jii nii moom moo toogaayu président Macky Sall mat si sëkk si biir li mu doon mooy le coordinateur de l'APR de la commune de Mbao loolu moom moo tax ñun ñëpp ñu mànkoo topp si ginnaawam di ko jàppale li président bëgg Macky Sall bëgg si la nekk ñun tamit ñu ànd nekk si ak moom loolu moom moo tax ñu bëgg si moom xamuñu nan lañ koy sargalee amuñu fayam moo tax ñu jël suñu tur naataangale ko ne le soldat du ministre Abdou Karim Sall. tey si biir Mbao nan ngeen di évoluer ak jeunesse Mbao ak magu Mbao. nu ñuy sàmmoon nu ñuy nekkee ak ñoom nenn la si yar ak teggin ak tamit sunu leader Abdou Karim Sall nu mu nekkee ak ñoom mooy si wàllu dal xam jafe-jafe askan bi mënuñoo jot président Macky Sall lépp loo xam ne ay jafe-jafe la mu siy dox di si wax ba mu sotti noonu lañ nekkee ak jeunesse su Mbao noonu lañ nekkee tamit ak magu Mbao yi ñu def si tamit lu bëri si wàllu social domaine boo ma mën di laaj domaine boo mën di xalaat tey ministre dugal na fa loxoom si wàllu social ngir taxawu askan bi te du léegi amana nag mënoon naa banque loxoom bi ñu jugee woon si élection locale yi mais defu ko tey la gën a mën a taxaw candidat yi bëri woon nañ lool bi ñuy nekkoon bu ñu élection locale 2014 candidat yi bëri woon nañ lool mais bu ñu paree si élection yi gisuñu kenn dégguñu kenn askan bi tamit loolu mën nañ koo seede kenn dong lañ gis si terrain bi muy le ministre Abdou Karim Sall. ba moom xanaa seen monsieur le maire taxawu leen si chance boobu. loolu askan bi si boppam boo demee boo génnoon fii nga nekk ni boo fi génnoon rek boo laajte woon maire bi xamuñu koy maire bi. ndax xamuñu maire bi tey booy xool Mbao dafa mel ni bokk na ci li nga xamante ni maire bi réflexion na ko liggéey na ko. non lii du liggéeyu maire bi. lii liggéeyu président Macky Sall la. mooy tali yi ngeen di gis lampadaire yi. boobu dëkk bi mën a leer naññi dafa war a leer parce que bu ñu demee ba koy mbubboo dañoo war a leer askan bi xamal leen ni carrément lii du liggéeyu président Macky Sall la. mooy tali yi ngeen di gis te mu nekk biir Zac Mbao nekk fii Kër Mbaye Fall extension. nekk tamit biir Petit Mbao bi maire bi di yeewoo yaakaar naa ni ku mënta defar école bi ngay jàngee bi nga nekkee xale bu ndaw yaakaar naa ku ko mënta defar waroo mën a defar tali te askan bi si boppam xam nañ loolu école bi muy jàngee dem leen ngeen xool. mais kon lan moo indi woon choix wu fal ko moom en tant que monsieur le maire dafa naa rôle yu mag yi nee nga mag la mais si ay loxoom lay jaar. non lu tax ñu fal ko kenn xamutoon ni moom mooy nekk maire par défaut la ko gars yi di woowee lu tax mu nekk maire ñun ñëpp xam nañ ko. te boo demoon laaj ko ñu mu bokkaloon na coalition dinañ la ko wax. est-ce que nekkul aussi dafa dëppoo ak seen coordinateur loolu moo andi tey. non moom dañoo demoon en coalition nekk ànd ak waa PDS bokk gis-gis bëri nañ. ak réew mi ñu dem moom liste proportionnelle la nekkoon te nañ waxante dëgg nag jamono jooju ku nekk ci liste proportionnelle xalaatu woon nekk maire. soo naroon nekk maire di nga nekk feneen fu dul foofu ba tax na kenn xalaatu woon ni moom dina nekk le maire. xëy na dafa nax ñoo xam ne ñoo jiite woon liste bi ñoom si boppam wax nañ ko te nee nañ élection bii di ñëw du ñu ànd ak moom xalaatuñu ko te di sant bu baax président Macky Sall parce que tamit nit ñi dañuy fal te bu ñu falee tamit duñu xam kan moo leen war a jiite te loolu dañ na fi léegi ki war a nekk maire dinañ ko xam te loolu dafa baax tamit si askan bi pour ñu xam kan moo war a nekk maire. tey ngeen gis président Macky Sall bi nga xamante ni mooy seen jiit yéen ñëpp def gouvernement bu bees fal ko benn Idrissa Seck fal ñeneen ak ñeneen est-ce que yéen en tant que jeune gisoon ngeen na matukaay bi loolu la. en tant que jeune ku mel ni Idrissa Seck xajoon na biir APR. si politique moom moo demee noonu comme ni ko sunu leader di waxee le ministre Abdou Karim Sall comme ni mu koy waxee mooy train buy dem la rek arrêt bu mu taxaw dana am ñu yéeg am ñuy wàcc. te ku yéegul tamit dafay dem bala fi lenn dinaa ko mën a wax mooy tey jii nii ñu falatuñu leen war nañoo sant président Macky Sall lu tax ma ne parce que nit ki da ngaa war a gore bu dul dara musuñoo dégg musuñoo nekk ministre wala ñu nekk leneen ak leneen mais bu ñu ko nekkee ginnaaw yàlla président Macky Sall moo tax ñu nekk ko te du ñoom dong ñoom ñooy liggéey ci biir parti bi ndax parti bi bëri nañu fi nekk di liggéey di sonn te musuñoo gis bu ñu gëjee gis président Macky Sall depuis bi président Macky Sall duggee biir palais lañ ko gëj a gis gëj am ay nouvelle am na ñoo xam ne yoroon nañoo numéro téléphone yoratuñ ko tey jii ñooñu tamit continuer toog di muñ parrainage bi mu ñëwee ñoom ñu wàcc xar seen tànk tubéy rayante pour jéem a ut ay parrain pour ñu parrainer président Macky Sall ñooñu tamit ñoo rayante waat ci base bi pour ñu mën a fal président Macky Sall sàkkamtuma la ñooñu ñoo mën a toog muñ sàkkamtuma la koo xam ne nekk nga fi ministre
wala nga nekk fi leneen ak leneen. mais est-ce que rafetlu nga la fee tey mu jël ñoom Idi dugal jël ñoom Omar Sarr dugal jël ñeneen dugal tey dàq ñi nga xamante ni ñoo fondement parti bi ku mel ni Mimi Touré ku mel ni ministre de l'intérieur Aly Ngouille ak ñeneen ak Mohamed Boun est-ce que loolu yow rafetlu nga ko. Amadou Ba mais dinaa la wax lenn li président Macky Sall di def nii nekkul loo xam ne lu ñaaw la. nekkul loo xam ne daf leen mais si gis-gisu askan bi lu ñaaw la. non si gis-gisu askan parce que askan bi dañoo amul lu leen dañ leen a waxul luy dëgg dañ leen ko war a wax te waxuñu leen ko. mooy lenn la comme li ma la wax sànq junjul la ko mooy am na ñu nekk si base bi di liggéey président Macky Sall mosuñoo gis président Macky Sall te ñoom bu ñu soxla woon gis président Macky Sall dañuy dugg biir palais gis ko nu mu leen neexee. mais xam nga am na ñu ne si biir base bi ñooñu mosuñu gis président. mais tey ñun nit ñi xam askan bi ñooñu loolu mën a gisee. waaw est-ce que tey dafa di yoon ku mel ni Mimi Touré dafa di yoon ku mel ni Amadou Ba. waxuma sax mais président dàq ñoom rien que pour Idi ak Omar Sarr ak Aïssata Tall. mais nañu waxante dëgg ñoom loolu ñu président Macky Sall def noonu tey ba nit ñi di si mer ñoom noonu la ñuy def si base bi. tey jii dañuy gis un grand responsable boo xam ne beneen parti la nekkoon ñu dem jëli ju ko jox ko doole di ko jàppale teewul am na ñoo xam ne ñu ngi fi nekkoon bu dara nekkutoon dara mais loolu ak politique ñoo ant dañ koo war a nangu gis nga xam lan la ñu war a xam. gis nga li ñuy dund ak gars yi si base bi loolu la président du dund ak ñoom. te amaana sax lu ñuy dund ak gars yi si base bi moom moo gën a pire que li président dund ak moom au moins président am na lu mu leen defal ba comme ni nga ko waxee xamuñu leen woon média bi ñoom lañ xam. mais am na ñuy dee ñu ngi si base bi di liggéey te président xamu leen te teewul ñu ngi muñ te bu doon élection suba ñoom ñooy voté président Macky Sall mais nag nañ ànd muñ ànd ak seen ngor. est-ce que du bokkul ak li gars yi di wax comme tey sa président dafay préparer li nga xamante ni mooy 3e mandat parce que booy xool Idi moom Thiès Aïssata Tall moom Podor Omar Sarr moom feneen Dagana tey ñooñu ñëpp mu dajale leen si mbooloo mi nga xamante ni moom la nit ki rawatina tamit Mimi Touré ku wax si parti boo ne 3e mandat mu dàq la. mais nañ waxante dëgg. ñaata ay responsable ñoo nekk ci département yi nekk ci biir commune bi. président falu leen premier ministre. boobu ba tey du ma lim ay tur te mënoon naan lim fii ci biir département de Pikine. faluñu leen tey maire bi nekk fii di mbubboo ni président la ànd ak lënku ci ginnaaw mouvement Bougane Gueye Dany tudd gëm sa bopp kan moo ko moom yow laay laaj kan moom gëm sa bopp. Bougane moo ko moom fan la bokk ñun Bougane lañ jàpp ni la bokk mais gars yi def nañ ay lobby. ba lan ñu nommé woon ko conseil spécial du premier ministre. mais nañu waxante dëgg kan moo fi nekk di yuuxoo di rey boppam te am na ñu ko mérité ñu ngi ci biir département de Pikine te kenn du leen tudd am na ñoo xam ne ay maire nañ amuñu nombre de temps ñu ngi fi mën naa lim ay tour comme le gars Ndofène ñu ngi fi. mais est-ce que de faire affaire de jalousie mooy dox ci biir rek. loolu lu ko indi ñun ñëpp xam nañ ko xam nañ ni Abdou Karim Sall jàmbaar la. te mu ngi liggéeyal président Macky Sall. mais fan la feeñ exact fan la feeñ na fépp ci biir département de Pikine. parce que fii taxawaloon nañ fi kuréel aar sama gox. bokk na ci tey li tax élection yi ñu jógee woon muy élection référendaire yi ak élection législative yi bokk na ci lu département de Pikine gagné te kenn du taxaw waxoo. bi fi taxawalee aar sama gox jeune département bi manko ñu teg ay commission di dugg ci communes yi di xool lan ak lan mooy seen i jafe-jafe. aar sama gox boo bindee Facebook boo cliquer aar sama gox di nga gis image yi. fekk nit ñi ci biir ndox mi di leen dimbali ñuy sant président Macky Sall te loolu lépp Abdou Karim Sall moom moo joxe moyens yi. fan lañ mujjee Timbo Abdou Karim Sall dafa soxla sa place. loolu moo yàq loolu. est-ce que nekkul ñoom seen biir ñoom ñooy ànd mais lekkante bi bari seen biir. non problème bi loolu moom fépp la kër gi ngay yeewoo sax daf fay am. mais yow leer na ne kon Abdou Karim dafa soxloon place Timbo. non moom laa la bëgg a expliquer dafa jug di def lu baax am ay nit biir ci ginnaaw bëgg a yàqu loolu. ñu ne ko kii boo ko seetaanee parce que foo taxaw Abdou Karim Sall la ñuy wax parce que dëkk bi kenn moomu leen. kuy def lu baax dinañ la tàgg far fos. bëgg yàqu loolu nag weesuwul ñu dem di yëy noppam parce que njiit moo demee noonu te ku bëgg a lal sa fauteuil di nga yëngatu. mais loolu tamit dañ koy comprendre xam ne lu fi jaaroon la mais alhamdulilah actuellement bokk nañ département bi bokk ndey bokk bàyyi di yëkkateendoo di tegandoo ngir njariñu président Macky Sall. tout à l'heure yaa ngi wax ci wàllu 3e mandat bi. li may wax ba wax ko mooy journaliste yi dañoo war a noppaliku weesuwul mooy am na ñu yeyoo ñoo xam ne tey bu ci jotee bu ñu leen joxee dossier bi ñoom ñoo koy valider wala duñ ko valider si ñooñu laa leen wax nañu dem seeti ju ñooñu. conseil constitutionnel est-ce que tey jàpp nga ni loolu rôle journaliste bu war a noppi la parce que journaliste moom rôle moom mooy jël di joxe est-ce que moom bu joxe wut askan bi leen intéressé. jël di joxe ñi war a noppalul war a nekk journaliste yi. man li ma mën a wax mooy boo ko ñoom bu ñu leen mën a jox bu ñu leen mënta jox information boobu ñun askan bi lépp luñ ci mënti wax rek day safaanoo parce que xamuñu li xew ëllëg
lan mooy rôle COJER fii si biir Mbao. COJER mu ngi nekk ay ndaw parti comme waa UJTL nu mu formé woo waa parti socialiste tamit nu mu amee ay ndawam. noonu la parti APR tamit amee ay ndawam ñu tuddee ko COJER. mooy ndaw parti APR comme yeneen parti yi rek nu ñuy amee ay ndaw ba tax na suñu nekkin si biir commune bi mooy parti bu nekk dafa war a am ndaw ñu toogaayu ndaw ba mu mat sëkk. mooy lépp loo xam ne activité la boo xam ne ndaw ñi ñoo ko war a mëne dinañ ko def ba mu mat sëkk. yéen waa Mbao lan mooy seen projet. suñu projet benn lenn la mooy dañoo jóg parce que ndaw bu nekk tey dafa jóge di yeewoo si benn quartier comme man ni may yeewoo Cité Poste ñeneen di yeewoo Zac Mbao di yeewoo Grand Mbao ku nekk dafa am jafe-jafe buy tax bi nga tax ba nga xar sa tànk tubéy ba dugg si biir politique tey jii loolu la ñuy dajale ñu xool nan lañ ko mën a saafara. mooy jafe-jafe askan bi si tënk lépp loo xam ne gis nañ ko muy jafe-jafe askan bi di ko dund président Macky Sall mënu see jot mu teg fi le ministre Abdou Karim Sall mu nekk le coordinateur de l'APR de la commune de Mbao ñu yeggale ko mu fajal ko bu ko mënee te alhamdulilah amul lenn loo xam ne dinañ ko jooy tam le ministre Abdou Karim Sall faju ko si wàllu inondation yi tamit bi mu jugee askan bi nekk si jafe-jafe ñun ndaw ñi xaaruñu benn mag si parti bi dañoo tasaaroo si biir commune def équipe école Medina Mbao Gare dugg nañ fa Kër Mbay Fall jumaa ji dugg nañ fa te du léegi avant muy nekk ministre lañ ko commencé Kër Mbay Fall boo génnee mën nañoo doon suñu seede. amul fenn foo xam ne tey jafe-jafe am na fa si biir commune de Mbao ñun soluñu suñu dàll loolu moom leer na askan bi leer na nañ. lan mooy seen rôle entre yéen ak maire bi. benn suñu rôle bu gën a am solo mooy benn maire bi nañu abal. mais est-ce que abal boobu yéen a ngi koy liggéey est-ce que mat ngeen seen yi tax maire bi war leen mën abal est-ce que njëriñ bi maire bi am si gox bi yéen am ngeen ko si gox bi. ma ne njëriñ bi am nañ ko wala amuñu ko askan bi ñuy seetaan nii. ñoom xam nañ si dara parce que fu ñu tourné ñu ngi ñuy gis si terrain bi ñu ànd ak le ministre Abdou Karim Sall. mais est-ce que nekkul mbiri ay politique a ko lal rek. non moom laa doon wax bu nekkoon ni politique moo ko lal tey jii nii bu nekkoon ni politique moo ko lal avant muy nekk ministre wala avant ñuy dem élection locale 2014. kon du ñu dugganteeg askan bi di def maanaam social parce que social dafa jiitu avant ñuy def politique loolu moom moo tax tey ba ñu màbbu ñun ñëpp dugg si biir politique comme ni ma la ko waxee jafe-jafe yi bëri na si quartier yi fi amul benn jàkk booy dugg si biir commune bi te Abdou Karim Sall jàppalewu la. mais nga yaakaar ni fa Abdou Karim jaar maire ba jaaru fa. maire bi jaarul fenn lenn la mën mooy wujje man damaa jàpp ni tey bu nekkoon ni politique sëy la ñaareel la parce que dafa mën a wujje. tali bii nga romb nii nawet bi dafa yàqu woon garage clando yi booy dem wala nga dem def reportage nga laaj leen ñoom si boppam bu ñu si tollee am na benn site internet bu si defoon dama tudd tur bi. defoon na si benn reportage mu ngi si réseaux sociaux yi lu ñu wax dafa leer maire bi si boppam ñoom ñoo ko wax ñi nekk si garage clando yi damay bamtuwaat lu ñu wax dañ ne maire bi si boppam bi tali bi yàqoo ba camion bi panne fi. daawul sax liggéey si buntu mairie bi la camion bi paane dafa dem ba kenn gisatu ko foofu ñu waa garage clando bi Abdou Karim Sall jugee mooy président bi mu ñëwee Kër Massar. ñu kar ko vidéo yëpp a ngi si réseaux sociaux yi photo yaa ngi si réseaux sociaux yi ñoom ñoo ko kar arrêté ko ne ko benn jafe-jafe dong lañ am mooy camion bi suñu oto yëpp yàqu nañ te si lii lañ yaakaar pour dimbali suñuy njaboot ministre dem tourné waat ñëwaat mu ngi si biir réseaux sociaux yi. mu lu mu leen wax incha allah rabbi octobre dinañ démarrer travaux bi ngay ñëw gis nga liggéey bi. gis nga liggéey bi fu mu toll. kon loolu moom moo ñor askan bi te askan bi ñoo ngi koy gisal seen bopp. dem nañ bañ na ko amatuñ si moom yaakaar loolu ñoom ñoo ko wax. waaw te gis nañ tamit lenn fu Abdou Karim Sall taxaw di wane en tant que moom mooy le maire di xañ askan bi lu bëri loo xam ne tey waroon nañ koo am. amuñu ko si biir commune bi yaakaar si Abdou Karim Sall mu fas yéene leen ko fajal day ñëw taxaw di ko ne du fi am parce que moom mooy le maire moom moo war a nekk bunt bi te askan bi wóoluwuñu ko te askan bi si boppam ñoom ñoo ko soxlawu ba dem di ko solliciter. mais li ma jaaxal da nga ne askan bi wóoluwuñu ko te askan bee ko fal askan bi wóoluwuñu ko te tey moom mooy 4e position bi jël maire fii si banlieue bi. ma ne lan moo indi maire kon ku liggéeyal doo am na. ma ne ñoom lu ñu def buñ ko defoon jël maire bi. ñun bu ñuy dem en 2014. demeewuñu coalition turu coalition lañ demee muy Benno Bokk Yaakaar te ñoom si boppam dañoo demoon en coalition. yaa ngi dégg bu baax li ma la wax moom parewutoon pour nekk maire ñoom yaakaaruñu woon dinañ nekk maire
tey jii bu ñu àndoon ak benn mouvement bu ndaw maire bi ñoo siy toog 80 voix la ñu rawee xaw ma 96 76 voix la ñu rawee da lay leer na bu ñu àndoon ak benn mouvement bu ndaw tey ñooy toog si bopp maire bi. waa PS dañoo demaloon seen bopp waa AFP dañoo demaloon seen bopp moom fan la nekkoon si biir liste bi loolu tamit jar na laaj. ah mais fan la nekkoon si biir liste bi tey mu toog doon maire kon li tax yéen ay gens. ma ne boobu ba léegi mën na leen si gëstu. ma ne teg deal ak ay mbuxum soo ko faral di def ñi ngay nekkal. kon soo déggee wax di maanaam ay mbuxum a ko teg fi mu toog. loolu laa jàpp wor gis nga nit ki booy wor lu nekk mën nga koo am booy wor lu nekk mën nga ko am mais nit doo ko wor ñaari yoon ana ñu mu waroon. invité nañ leen benn rajo fii lan la ñu wax xalaatu ñoo àndaat ak moom loolu fii la nekk si biir rajo bi man daal loolu laa jàpp moo ko fi teg te incha allah rabi dina fi jóge. nan nga gisee vote yi. dafa am nit ñoo xam ni buñ ko defee damaa jàpp dañoo duggul si askan bi. parce que bërki démb am na benn site bu def tamit benn reportage dem seeti ji askan bi si boppam xam nga lan la ñuy laaj maire bi lan la fi def. mais loolu jarul laaj parce que yéen a ngi koy gis. déjà non lii nga naan président moo lii da nga koy wax rek mais lii si boppam li nekk fii. tali bi du moom de tey jii tali bi bu bonoon xam nga lan lay wax président Macky Sall moom moo ko war a liggéey kon bu baaxee dafa war a am matukaay am ngor wax ni lii président Macky Sall moo ko liggéey mais ñun alhamdulilah. ñu ngi dugganteeg askan bi ñu ngi leen di xamal carrément ne tali yii nekk tali extension bi moo defaru ko tali tool jaas bi. maire bi defaru ko bu nekkee moo ko defar na génn tontu ma man Baye Zal ne moo ko defar tali petit mbaaw bële muy yeewoo laa la wax defaru ko bu nekkee du dëgg na génn wax ni wala mu wax ay nitam xanaa bu koy wax da koy wax si suuf wala xam ne télé ak rajo yooyu di ko wax. askan bi yéen ñii di ñu seetaan petit mbaaw grand mbaaw Zac mbaaw kër Mbay Fall man maa leen ko wax Baye Zal mii maire bi si boppam bëgguma sax di tudd turam maire bi si boppam tali yi mu wax bu ko waxee waxul dëgg defaru ko. lampadaire yi di leeral dëkk bi ba dëkk bi leer defaru ko bu ko waxee moo ko defar waxul dëgg defaru ko président Macky Sall moo ko defar. programme président Macky Sall mu mel ne loolu dina si am réponse ndax ñu nag moom dinaan jàkkaarloo fan yi du yàgg si dans 2 jours yi beneen bis topp ñu ngi def documentaire fi nga xamante ni mooy mbaaw yi mu jiite yëpp am na documentaire yu bari yoo xam jot nañ ko fee def ak askan bi. jot nañ ko fi def wàcc si kër yi wàcc si mbedd yi waxtaan ak mag yi fi ne si gox bi am nañ lu ñu si leer lu bari dina ñëw fan yi di ngeen si xam dara ndax liggéey na am liggéeyul. boo leen bëggee am information bu baax te leer. bu leen jël ñoo xam ne maire bi moo ko choisir man bu ma la boolee kenn ñoom bu mu la boolee kenn da ngay génn fii boo génnee nga jox nit ñi kàddu nga laaj leen kan mooy maire bi duñ la wax maire bi nu mu tudd benn nga laaj leen maire bi lan la fi defal dañ naan la def fi dara man maa la ko wax. buñ la tànnuloo ay nit yow si boppam amal sa matukaay bopp journaliste nga da ngaa war a joxe information bu leer bu wóor information bu leer bu wóor mooy nga génn fii. génnal koñ bii rek laa la wax de man bu ma la topp keneen bu mu la topp nga jox kenn micro nga laaj ko lan la fi def dana la def fi dara xamuñu ko si réseaux sociaux yi lay nekk di rëy lamine ànd ak ay booyam ku si gën a rëy lamine nga ne kii la te defuñu dara si biir commune bi rëy lamine mën a sos mais bëgg naa la xamal lenn tamit fii si commune de Mbao bëri na ay ndaw yoo xam ne tey bu ñu mënutoon a joxe 100 francs bu ñu xëyee football moo nekkoon seen i métier yor seen i diplôme toog seen kër tey jii laa la wax ñu si bëri jàppale nañ leen ñu ngi xëy di joxe lu mu néew dinañ joxe dépense weer bu dee jënd saako ceeb. te c'est grâce à qui le ministre Abdou Karim Sall. respecter jeunesse bi jox leen cër ba pare disponible. te ak gore mënoon naa nekk comme yeneen politiciens yi fi nekkoon wala ñu jaar fi ànd ak ndaw ñi ñiy xeex ñu nommé leen ñu dem dëkk ji Almadi tëdd fa mais moom defu ko tey boo demee Cyprès foofu lay yeewoo ba tey bu nekkutoon feebar bi laa la wax boo ñëwee siège APR Mbao siège banlieue APR banlieue. ma nga foofu di recevoir lépp loo xam ne jafe-jafe la mu sol dàllam di si nekk. ay see yi jàppale na leen ay ndaw ñoo fa nekk ku mel ni modèle de Mbao mu nekkoon benn niveau Abdou Karim Sall yëkkati ko fa. ba mu nekk national 2 def si xaalis bu bëri seen première match bi ñuy préparer seen regroupement mu ngi leen jox 1 million. ñu continuer di gagner match yi. mu dem voyage yi ñu soxlawaat ko mu yónnee leen 500 000 francs ñu ne déetawaay tamit mu ne leen boo leen gañewaatee dinaa leen jox prime ñu gañee ñu jox leen prime. 1 million mais est-ce que nekkul si loolu wàllum jënd la. mais du cadre jënd xamoo nit ki bu amee problème am. bu dee nit ki kay pour nga def loo ko ay faye si génn loolu pour man jënd la. non nit ki bu defee lu baax dañ koo war a wax pour nit ñi mën koo roy. moo tax ñu koy wax biñ ko parrainé final bi
yëkkati na somme bu takku teg ko si loxo zone yi ñaari zone yëpp. 5 millions 2 millions équipé ASC yi jox leen ay mayo kon jàpp naa ni kooku bokk na si ñuy jàppale ndaw boole si leen jox emploi monsieur le maire nekku si. non kii xam nga ni tey lu tax mu génn xam nañ lu tax mu génn élection yi moo tax. te askan bi mën nañoo seede loolu. askan bi nañ yeewu gis nga ay dispensaires yi mu naan da ko fee def ak yooyu tey jii nii bu nekkoon ni élection locale def nañ ko fi ñu ko waroon a defee tey kon tey jii nii jóge na si mairie bu yàgg instant bi bonus la nekk nii di wër di ndax askan bi te dañoo war a xam ne si bonus la toll mandat am jeex na 5 ans de mandat amul lenn lu mu fi def instant bi nag na askan bi yeewu toog nañ fi 5 ans te tardé nañ. donc pour gagner du temps rek comme temps bi tënk na noxu waxal tuuti si li nga xamante ni mooy jeunes yi donc si li nga xamante ni président waxoon na ko jëm si wàllu emploi yi. li may wax mooy président Macky Sall dañ koy delloo njukkal. te tamit nañ waxante dëgg bi muy fekk Sénégal dafa fekk Sénégal muy metti te tey li fi président Macky Sall def muy si côté emploi muy si côté réalisation si biir dëkk bi te ñu koy gis xanaa ku bëggut a gis di gëm mais ñu koy gis. du ma ne président Senghor liggéeyul du ma ne président Abdou Diouf liggéeyul du ma ne président Abdoulaye Wade liggéeyul mais ñoom bu ñu defoon jéego yi président Macky Sall def Sénégal romb na fii bu yàgg. si wàllu emploi dañoo war a comprendre président mu ngi def lu mu mën président Macky Sall kenn du ne bi mu fi toogee ba léegi amul ay ndaw yi xëy bëri na ay ndaw yi xëy mais nag bu fekkee ay ndaw yu fi fekk président Macky Sall fekk leen fi ñu waroon am xëy amuñu xëy balaa ñoon am xëy président Macky Sall foog mu toog mu dawal 2 ans wala 1 an. ñooñu doog am xëy am génération boo xam ne ñoom si diggante 1 an liggéey bu ñëwaatee dal si kaw mu utal ñooñu xam ne fii la ko fekkoon mu war a des ni génération boo xam ne bu bees bii ñëw. loolu dina xaw a metti si moom mais président kuy wax te yàlla tax bëri na ay ndaw yi xëy te si moom la si sa yàlla si loxoom la ko jaarale te lu am la te kenn mënu koo weddi. xanaa bëgg politique ak bëgg a wax di wax. mu mel ni foofu la ñuy tëjee yan conseil nga am si jeunes yi yan conseil nga am si nit ñi pour ñu jëlee ko li nga xamante ni mooy matukaay di respecter mesures barrières yi. waaw li may wax rek mooy comme ñun dañoo tënku. si wàllu ay kër yoo xam ne dañuy faj te li ñuy digle rek moom dong la ñu war a mën a jëfe am na loo xam ne tey buñ ci tollee waratul nekk ay waxu maanaam parti bii la bokk moo ko wax wala kii président moo ko wax mais dañoo war a xool li médecins yi di wax parce que médecins yi dañu digal lu du suñu njariñ rawatina médecins yoo xam ne adduna bi yëpp ñoo mànkoo di ko digalaate te jàpp nañu loolu moo mën a xeex ak feebar bi te loolu jàpp naa ni moom moo mën a mooy jàppale suñu bopp parce que bu nekkoon ni tey médecins yi nekk biir Sénégal dong ñoo koy wax ñu ne waaw mais foo xam ne tey bu njëkk ba Sénégal boo feebaree fan ngay fajoo bitim réew ngay fajoo tey ji ñooñu nga doon yaakaar ne ñooñu si boppam foofu ngay dem di fajoo tey feebar bi ñoom lañu sonal tey ba ñu ne matukaay yii la ñu mën a def pour xeex ak feebar ba nga ñemee tey toog si réew mi médecins yi di la ko digal xanaa nga mën koo respecter tamit ñun ndaw ñi comme li ñuy wax nee nañ feebar bi mën nañ koo tëkku mais mag ñi la gën a sonal mais ngelawaay tamit bu nekkee ni mën nañ koo tëkku nañ sóoraale suñu maam yi ak suñu papa yi mais tamit di sant yàlla bu baax a baax di sant président Macky Sall comme ni mu ko defee woon si début bi di sant tamit kilifa yi si jàpp yëpp comme le ministre Abdou Karim Sall bi ñu si tolloo président Macky Sall bi muy joxee ndimbal def na ko fii si biir commune de Mbao yebal na ay ndaw kër yi néew doole ku nekk jox na la saako ceeb ak dëwlin comme ni ko président Macky Sall di defee te da koo baaxoo di ko defee. yan kàddu nga am ci ñi nga xamante ni ñooy jeune Mbao ak yan kàddu nga am ci li nga xamante ni moom la ngay tëj. jeune Mbao li may kàddu yi may wax mooy nañ yeewu te xam ni toog nañ 5 ans yoo xam ni commune bi yënguwut te bougé wut. te nag ku fi yeewoo tey war ngaa mën a am taxawaay boo xam ne bu ëllëgee sa njaboot bi ngay jàkkaarloo tey di nga am matukaay ne lii man maa xeexoon ba mu am si biir commune bi te gis nañ ni le ministre Abdou Karim Sall mu ngi si tànk yooyu te mu ngi jàppale askan bi dem na ba ni lépp lu mu bëgg a sumb pour liggéey ko maire bi day taxaw ne du ko fi def parce que moom mooy le maire te du def dara armeelu Kër Mbaye Fall yi ñu fi waa Kër Mbaye Fall boo leen demee teg ngeen si seen bët Zac Mbao boo leen demee Taliba teg ngeen si seen bët am na zone bi Abdou Karim Sall dugal mais bi ko maire bi yëgee si boppam dañ ne loolu amu fa mais alhamdulilah tali yaa ngi commencé waat am. Zac Mbao xam nañ bu baax li may wax quartier bu ñu demoon xam nañ bu baax li may wax Abdou Karim Sall ñëwoon na fa am na ñu fa àndaloon pour que tali boobu mën a taxaw te gis nañ ni chantier yi démarré na am na benn pàcc bu ko commencé bu ñu tàmbali ba mu commencé pare. li may wax ndaw yi daal mooy nañ gëm suñu bopp li fi nekk ñun ñoo ko mën a jëlee. mooy lan nañu daas fanaanal weesuwul nga yor sa carte d'identité nga fonk ko man sama carte d'identité bii dama koo fonk de
te carte d'identité bi incha allah rabi dina bokk ci carte d'identité fii jëlee Abdoulaye Pouye teg fi Abdou Karim Sall. te loolu laay ñaax tamit ndaw yëpp parce que loolu moom mooy njariñu commune bi. yan kàddu ngay tëjee. di la kàddu yu may tëjee mooy di sant sama camarades yi bi émission bi tàmbalee ba tey ak biñ ma waxee dañ may invité ba tey nelawuñu di ma conseiller di ma xelal ci lépp. di la remercier yow mi tamit bu baax a baax ci sa taxawaay ak tamit ci tànn bi nga ma tànn ndaw yi bëri nañ fi man tamit dama lay delloo njukkal di la wax ni defal nga ma lu rëy. kontaan naa lool di sant bu baax tamit le ministre Abdou Karim Sall mënuma bañ a tamit sant sama yaay Binette maman Khady Ndiaye présidente des femmes de l'APR Mamadou Ndiaye le coordinateur des jeunes de l'APR de Mbao suñu njiit tamit Moussa Sow ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di la sant surtout yow wasalaam loolu laa amoon li may tëj. jërëjëf comme mbokk yi ni leen ko waxee woon yéen a ngi woon seen site www.oxy7.net